tey dañu ñëw si émission bu am solo si garab goo xamante ni dafa ñëpp ràññale nañ ko muy garabu ngeer. Ngeer nag def naa lu ñu si wax du doy. Ngeer dafa ne garab goo xam ne dafa yaatu si Afrique rawatina Afrique de l'Ouest muy sawu jant. Sénégal nag defe naa ne moom dem si zone bu amul ngeer bareetul daanaka dafa fees si àll bi muy garab gu am njariñ nag gu bari njariñ nit ñi war ko xam. defe naa ne jotoon naa ko junj même bi mbas mi commencé waxoon ni am nañu ko doon booleel ndax garab gu yàlla barkeel la wàcce ko nag bis bu am solo muy bisu dimanche. moo tax tey bu la dara dalee tawat bu commencé dimanche wala nga judd biir dimanche lu la mën dal si tawat boo baxalee ngeer naan ko mën nekk sa saafara. mais liñ gën a ràññeetle liñ gën a xam liñ gën a wóor liñ gën a miin si wàllu ngeer mooy wàllu sëqët muy laatu. te dafa jamono ñu toll nii sëqët moom bari na lool rawatina période mbas bi ñu toll nii nawet biy jub si climat bi commencé changé ndox mi commencé di wàcc tax na sëqët bari ak soj. kon bu dee wàllu sëqët la tibbal sa loxo ba mu fees rek nga baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas bu dee mag bu dee xale kaas ataaya dafay faj sëqët. xam nañ ko aussi si loo xamante dafay dimbali nit pour mën a noyyi normalement ak soo gisee kuy fatt toujours rek baxalal ngeer jox ko mu naan dafay waaji fatt boobu. tàngooru yaram aussi lu si baax la muy fièvre te xam ngeen ni grippe day ànd ak fièvre sibru day ànd ak fièvre typhoïde day ànd ak fièvre. kon soo amee fièvre tibbal sa loxo muy tàngooru yaram bu yéeg tibbal sa loxo ba mu fees si xobu ngeer bi nga baxal ko si litre ndox bu dee xale muy naan kaasu ataay boo koy baxal nag du weesu juróomi minute nga segg ko bu dee mag genn wàll kaas si kàttanu yàlla dafay faj loolu di wàllu tàngooru yaram. bu dee sibru la da koy faj mais nga koy boole nag ak xobu rat ak xobu sexew rat ak ngeer ngay boole bu dee benn ngëpp nga baxal ko si litre ndox ak genn wàll su baxee juróomi minute nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo wàññi boole. kon ñett yooyu soo leen boolee dafay faj wàllu sibru muy paludisme. bu dee pneumonie muy feer boobu laal xëtër te naqaree faj nag booleel xobu ngeer bi ak xobu nepp ak ngeer ngay boole da ngay tibb bu ne nga bu loxo nga jaxase ko baxal ko si litre genn wàll 5 minutes di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boole lu gaaw si wàllu pneumonie boobu la. donc lépp luy laal xëtër moom daf si baax. bu dee choléra la feebaru caar boobu daw biir bi bu metti boobu wutal reen bi dinaa sax am na si bu feeñoon fan yi si côté caar yi loxo fan la feeñoon fan yi passé doon def biir yu daw yi Kayar xawma fu ñu waxati fan la feeñoon fan yi passé. mais suñu amee ngeer rek juróomi reenu ngeer nga baxal ko si litre ndox su baxee juróomi minute nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas fu mu fekk biir bi daw fa lay yem bu fekkee choléra fa lay yem genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boole. wàllu ñàkk mën a am doom da koy faj aussi gaaw la moom ngeer mais subaa da nga koy boole caxat da ngay wut si ngeer bi juróomi reen wut si caxat bi juróomi reen boo leen togg ko ba mu ñor si litre genn wàll di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boole leen. bu dee néew kàttan la ki nga xam dafa bëgg yokkaat kàttanam day jël ngeer mais kàdd la koy booleel day jël ñetti reenu ngeer rek ak ñetti reenu kàdd mu boole leen baxal ko si litre ndox mais da koy bàyyi mu baax na fukki minute mu koy naan par genn wàll kaas bu ndekkee boo añee boole leen. su dee carie dentaire la ñoo nga xam seen bëñ yi dafay xonk di am carie wala signe bi la di naaj nañu wut car bi maanaam da ngay fàq car bi boole xob bi ak bant bi yëpp nga baxal ko ba mu ñor di ko galaxndikoo si kàttanu yàlla dafay faj loolu. kon lii lañu indoon si ngeer tey nañ ci waat si yeneen i jamono. ñaari question lañu am tey ku njëkki daal dafa ni moom douleur testiculaire mooy donj yi ne si suufu awra mooy faral di metti ñett lañ lay tegtal rek muy jinjar laaj ak limon maanaam jëlal si jinjar bi ñetti doom jël laaj ñetti doom tëbal ko bu mokk nga def ko si litre ndox boo ko yëngalee ba mu far nga segg ko pajal si ñetti doomu limon di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee boo añee boole bu la neexee booy naan nga jël kudd lem suukar rek boo amul jabet si kàttanu yàlla fu mu fekk douleur yooyu mu douleur testiculaire fa lay yem muy donj yi faral di metti. kii ne daal grippe ko sonal fan yi grippe bari na fan yi nag xam naa nag dinañ jaawale grippe ak corona bi ndax dafa ñëwandoo waaw mais bu ñu si mën a doon rek wutal xobu karasol ngeer ak mbante xobu karasol xobu ngeer ak xobu mbante boo ko jaxasee tibb sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox su baxee juróomi minute nga segg ko di ko naan par genn wàll kaasu ndékki bu dee mag bu dee xale kaasu ataaya boo ndékkee boo añee si kàttanu yàlla fa la yem ñu leen tàggu fii leen yoxaanes bu leen jotaay jërëjëf